ñu war ko delloowaat ci seen règlement dellooguñ ko le premier ministre dès le 16 mai la bindoon ay ministre am nee leen pour ñu remonter seen données yi pour la déclaration de politique générale à l'Assemblée nationale loolu lañ bind ci circulaire bi kon kooku mu ngi ci logique ku dem def sa déclaration à l'Assemblée nationale mais bu ko benn député interpellé nee ko bu fi ñëw parce que règlement intérieur bi ci sa prédécesseur lañ leen waxoon ne adaptétul ñu bañ ko changer ba tey toogal bu ñu changer ko mu répondre ko c'est quoi de plus normal après li ci metti waa Assemblée nationale mooy nee na leen su ma génnee defe ko feneen day gën a am qualité mais na ko ma di jël paaram pour moi c'est une question d'humilité ñi nekk Assemblée nationale ay ndaanan lañ ñu xarañ lañ mais c'est que 165 personnes sur 18 millions de Sénégalais kon évidemment bu ñu defee beneen sélection sur 18 millions de Sénégalais et de compétences potentielles dinañ am une meilleure qualité avec beaucoup plus de spécialité et d'expérience d'expertise en dehors de l'Assemblée nationale kon dans le principe même évidemment ku mën di tenir un débat tenir ko Assemblée nationale dina am qualité de waaye boo génnee ci biti di nga am ñu gën a xarañ ku ne ci biir Assemblée nationale bi non wax non maa ngi ñëw non waxuma loolu je suis en train de dire lu métti Assemblée nationale mooy bi premier ministre nee na bu ma ko defee ci biti dina gën a am qualité ma ne gën a am qualité boobu mooy nangu na ne qualité dina am assemblée waaye ci biti lay qualité de ëpp ma ne loolu warul métti waa Assemblée nationale parce que question humilité la kese muy benn bi ci tegu mooy wax dëgg yàlla politique nag ku ne xam na nag du raayante yenn saa yi mu am ay picc yenn am saa yi mu am ay xuloo wala am ay mbiicoo mbaalo loolu ak politique ñoo ànd waaye nag bu la nit waxee loolu mu metti la bul na man damay dem violer loi parce que le document d'orientation budgétaire bi ñu waroon discuter à l'Assemblée ministre de l'économie et des finances préparé ko ñu adopté ko en conseil des ministres mu dem Assemblée nationale toog 2 heures de temps ñu ñëw ne ko tëj nañ session bi doo fi def document débat d'orientation budgétaire bi pourtant loi organique bi dafa ne débat d'orientation budgétaire dafa war a am au plus tard le 30 juin loolu loi organique la bu nekkoon en matière finance publique c'est la constitution du Sénégal kon premier ministre wax na ma lu ma metti joxul kenn autorisation mu violer la constitution financière du Sénégal loolu erreur la mais bi ma ko déggee ba pare dama woo le président de l'Assemblée nationale mu ñëw ñu waxtaan ma ne ko mais defar leen seen règlement intérieur li ci nekkul woon parce que da ngeen ko dindi woon ndax premier ministre amatul woon léegi premier ministre am na delloowaat leen ko kii ñëw def déclaration de patrimoine déclaration de politique générale am loolu jarul ñu bañ a tenir débat d'orientation budgétaire réew mi ñoo ko bokk nañ ko waxtaane bu coow nag mënta ñàkk ci politique mais bu mu ñu yóbbu ci salfaañe yoon parce que waruma mais waru leen parce que yéenay voté rek yoon woo xamante ne dafay tegu ci ñun ñëpp y compris man mii kon demal waxtaan ak président de groupe parlementaire yëpp ngeen fexe jàpp bés ci nu mu gën a gaawee ngeen mais defaat la mise à jour du règlement intérieur parce que wax dëgg yàlla bu falsification amee du ñun ñu nekkoon majorité ñoo ko def waaye ngeen defaraat seen règlement intérieur premier ministre ñëw def la déclaration de politique générale ku ne xam na assemblée coow fa nekk bu ñëwee coow li continuer foofu parce que mënta ñàkk waxtaan nañu ci jàmm ci kaf ak ree dem na démb tenir nañu réunion décider nañu mardi président de groupe yi dajewaat pour dem ci mise à jour règlement intérieur bi bu ko defee jàmm ne ñooy ci diggante bi parce que premier ministre dafa waxoon ne lundi lay def déclaration devant un jury populaire tamit askanu Sénégal la rek mais dama ko ne premier ministre teggil sa tànk gannaaw waxtaan ak assemblée bu ñu ne règlement intérieur bi amoon problème falsification dinañ ko defaat mise à jour nga may leen diir boobu semaine bii di ñëw incha allahu rabbi xanaa bu ñu waxtaanee mardi ci jàmm xanaa ñu laaj leen rek ci njëkk ak teranga falsification bi ñu corriger ko yow nga dem def sa déclaration de patrimoine kon man tooguma benn yoon waxtaan naa te gëm naa ne waa assemblée may nañ ñu ma ko en tout cas premier ministre may na ma ko dootul defati déclaration de politique générale populaire boobu mu ñu waxoon kon contrairement à ce que nit ñi di yaakaar liggéey naa ci li ma jàppoon ne mooy sama wàll parce que sama discours 3 juin tamit 3 avril tamit dama ne woon dama bëgg nekk un président
qui est au-dessus de la mêlée au-dessus de la mêlée nag mooy bu problème amee da ngay xool naka ngay waxtaane ku ne ci lu mu jàppoon moom mooy dëggam pour mën a réconcilier les positions parce que en fait après tout ay sénégalais lañu rek ay mbokk lañu te Sénégal kese moo compté te wax dëgg yàlla traversé nañu ay multi yoo xamante ne tey bu ko jarul nañ ko moytu